ngi ci octobre rose di waxtaanee cancer turbine yéen a kaay naan man waxtu woow ñaam wopp roño ci réew mi day maar day taali ma ne ko mu ne ma maar day taale ma ne la te maar day taali gi nag boo moytul Senelec ci boppam moo leen ko nar a teg ay machine yoo xam ne yu jalis la ñoo daal di paan ci angaaru pèlerin yi nga xam ne moo nekk fii ci aéroport bu yàgg ba ñu dippee woon ko sunu maam Léopold Sédar Senghor angaar boobee nga xam ne fa leen yóbbu woon gaa yi nga xam ne dañuy jalis yéen a kaay des médias bi naan man seen appareil ca boppam moo daal di paan waa grand place nan man ñaar fukk ak ñaar ci appareil la yépp yàqu tribune yéen kaay naan kon ma ñëw rek fi mu ne ñi am woppuk jalis ci réewum Sénégal ñi ngi daal di sëngéem daal di jaaxle ba maar day taali ndax nag benn fan boo xam ne toog nga ko daanaka defoo jalis mën na laa jural musiba boo xam ni maar day taali la tribune yéen kaay naan man rax ci dolli machine yëpp ya ñuy daal di defee jalis ma ni la daal di paan yéen kaay des médias bi naan man santé publique ci boppam daanaka moom la autorité yu Sénégal yi def priorité ay malade nag ñu gis leen ci réewum Sénégal ñuy faatu ci anam woo xam ne metti na ñaaw na faatu gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi te dara waralu ko nag dara lu dul paj moo xam ne bon na ba jéggi dayoo le soleil yéene kaay naan kon monte nguur gaa ngi ciy góorgóorlu de daanaka lu toll ci juróom-ñett fukk ak juróom benn ci milliards nguuru Sénégal daal dina koy def nag ci jàppale séemi gi ngir askan wi ci boppam ku feebar mën a jaagar ci l'hôpital daal di faju te dërëm du la ca fekk le quotidien nan ko ci couverture maladie universelle gi rek ma ni la anak mu daal dina yoreel hôpitaux yi nekk ci Sénégal juróom-ñaar ci milliards le soleil naan kon ci 2015 ba 2023 moo ne juróom benn fukk ak juróom benn milliards def nañ ko ci paju gi turbine yéen a kaay naan kon terewul ma ni la askan waa ngi faatu lii dara du ko dindi te laataa ngeen di wax milliards dem leen jaagar yi ba ca angaaru pèlerin ya ngeen xool ne nag sénégalais yi nekk foofee war a def jalis fépp ne seen jalis gi taga témbe ne ndax coupure courant yoo xam ne dafa daal di yàq seen i machine fa yallaahu yéen a kaay des médias bi naan leen waaxu leen yokku leen seen i jéego ndax bu lambaay amee ma ni la ci coowul machine yii paan sénégalais yi day duñu leen ko baal mukk ci àddina l'info yéene kaay mel ni kuy sampub laaj ci ndax dëgg-dëgg ndax wér gu yaramu askan wi nag soxal na sunu autorités yi ndax nag autorités yi xam nañ xela ni cigarette ci boppam day faat listab daal dina ñoom autorités yooyee nga xam ne xam nañ ko dañoo dem yoot ndànk daal di taxawal ab loi boo xam ne day daal di tax daal ñi nga xam ne ñuy jaay cigarette gis seen bopp ci réew mi ko di jeen naan waa listab ci boppam daal dina ñuy dugal nag waa programme national de lutte contre le tabac ndax nee ñu ñooñu ci boppam ñoo daal di jaay combat bi l'info naan man listab day xamle na ni am na décret gu yees goo xam it xaw nañ ko ci réew mi décret boo xam ne dañuy yombal daanaka njaayum tabac chauffé ak cigarette électronique ci réew mi te loolee mën na yàq liggéey goo xam ne def nañ ko ngir xeex cigarette ci réew mi listab ne bu ñu bàyyee décret bi mu daal di jàll daanaka àdduna bu tukki lay doon ci Sénégal ñi ngi wax nag waajuru ndongo yi ñuy xool seeni saagu doom di leen topp ba ca l'école ya ndax cigarette yu bees yi dafa nuroo ak feutre yenn saa yi mu nuroo ak clé USB organisation mondiale de la santé ak keneen laa wax yëgul taxi yi waa listab ne saa buñ daan adopté ab loi wala décret génn ci xeexu cigarette gii ministre bi day gaaw publier ko waaye tey ma ne la xibaar bii ñu ngi ko rënk laas yéen a kaay naan man Sénégal kay dafa daal di sëgg ne gaa yi defar cigarette yéen a moom réew mi def leen la leen saf daal di soppi nag loi anti tabac ci loo xam ne bal tàkkul sagar xeeñul yéen a kaay bi naan man waxtu woowu tali yi ci réew mi ma ne la ñi ngi faat ci anam woo xam ne mitti na ñaaw na juróom-ñaari téeméeri sénégalais daal dina ñuy faatu at wii ñu génn ci tali bi vox populi naan man boobu santé mentale rig na ginnaawam ci réewum Sénégal téeméer boo jël ci askan bi benn akub xaaj dañoo am dépression sévère téeméer boo jël daanaka ñeent ñi am na épilepsie téeméer boo jël ci réew mi daanaka fukk ya dañuy xalaat ay waxu xaru ndax seen bopp taxawul te moo ne day noonu la ñu ñàkkalee fu la ak yelleefu ñaam woppu xel ci réewum Sénégal ay militaire invalide dañ leen gaza ni ki démb ba mar day taali kenn ci ñoom Ousseynou Fall an ñun dey taaluñu yàquñu benn sàkku téeb la ñu amoon muy suñu pension yi nga xam ne moom la ñuy jébbal ñu yokk ko waxtu woowu Jibi Jàll sous-préfet Dakar Plateau naan defar Ndakaaru rek yàqu ak salté mbalit mu bon ak ay épave daf fiy jógee waaye tam tabaxin wu bon day daal di jógee biir Ndakaaru lan mooy teqale nag kasoog Sénégal yi ak i jafe-jafe Vox Populi ba tey di ma xamal ne moom frappe ak àlluntin daal dina ñuy xamle day kasoog Sénégal yii daanaka jaxannama la jim daal di xamle ni kasoog rëbës moom la muy dund jamono ji masu koo dund ci ngiram ba mu dee rëbës ba tey moom àlluntin bu Africa Jom Center ne ku dem rëbës tey sa xol faw mu tooy ndax nag ña nga ca ñàkkub ndox moo xam ne maar day taali ñu ne déeta waay waga ci boppam waga daal di fay feeñ libération yéene kaay naan man kaso googee Falla Fleur day ca tribunal bu Dakar daañu ko àtte waaye nit dofit recours ba mu defoon tey daañu ko yër l'enquête quotidien naan yër leen président Macky Sall lan moo waral nag ba tey nii gouvernement gu yees gi taxawul ndax nag gouvernement gu njëkkoon gi fi nekkoon soppiwul dara ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi moom la ñuy dund Amadou Ba gouvernement am gu njëkk ga tumranke gi nga
xam ne sénégalais yi nekkoon nañ ci génnewu leen ci benn yoon réew mi quotidien naan kon man la alxamis gii gouvernement gu Sénégal gu yees gi dina daal di taxaw waxtu woowu le point yéen kaay ma ngi may xamal ne ni ki ëllëg Ousmane Sonko daañu ko létt mbaa ñu firi ko ci day nekk candidat ci réew mi am déet le témoin yéen kaay naan man en tout cas bu nekkul candidat plan B yu Pastef moom bari na diggante El Malick Ndiaye Bassirou Diomaye Faye Birame Souleye Diop Abbas Fall Guy Marius Sagna suñu boolewul ñii ñëpp tàbbal kaso ma ni la plan B bu Pastef fii lay jógee booba yéen kaay bi naan maan ca Ranérou man la am nañu bàyyi Benno Bokk Yaakaar dem fekki Mahammed Boun Abdallah Dionne yéen kaay bi naan maan guerre bi diggam ak Amadou Ba moom mënta ñàkk faw mu am Ismaïla Madior Fall ci waa Grand Place mel ni ku naan leen yàq parrainage rek démb ci assemblée générale coalition Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Tëngéej moom ministre de la justice wax ak Aly Ngouille Ndiaye wax ak Mahammed Boun Abdallah Dionne wax ak Mame Boye Diao ak ñeneen ñi nga xam ne daal dinañuy rëccee seen coalition ba fas yéene samp seen dënd janook Amadou Ba Ismaïla naan leen koore leen fukki at ngeen ànd ak président Macky Sall tey jii ngeen nar koo dëddu te bu ngeen jàppee ni xëy suba nekk président de la république yombee na noonu mësta yombu de yeewu doon président amut fenn aw nag ci biir réew mi yépp nga am fa présence samp ndënd taxul ndënd loolee mën tëgg ndax candidature de témoignage taxul ñuy wax candidature boo xam ne dina tax ku leen ne jàkk woteel la wala it am bëgg-bëgg woteel la moo tax ñuy wax professeur ba naan leen weesagul de képp koo xam ni mataloo parrainage mën ngaa del siwaat ci rang yi ñëwaat ci Benno Bokk Yaakaar ñu àndandoo wéyal liggéey bi booba journaliste photographe yi ci réew mi ñi ngi waajal ab festival international boo xam ne wàllu photojournalisme moo ko daal di waral image yu ñu booleeg ay jëf fii ci Ndakaaru war a waxtaanee urgence climatique ci réew mi diggante juróom-ñetti fan jàpp fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre bii Dakar war a am festival international am bu photojournalisme Tribune Sport naan maan waxtu woowu day liggéey ba ca stade Demba Diop moo daal di taxawandi stade boo xam ne 2017 ak tey ñi ngi ci defar gi ba tey France daal di xidéem Tribune Sport naan maan tey la làmbaay gën a ñaaw ndax nag menee bari yéen doon fay juróom benn junni ngir ñu liggéey ko dañuy liggéey ba sonn fukki fan ak juróom kenn du leen fay maître Augustin Senghor ak ñu bokk ci FIFA manira daal dina ñuy ñëw daar ngir xool si liggéey boobee Tribune yéen kaay naan maan bul demagum ndax nag wann lor yi ci biir l'école yi jéggi na dayoo te boobee Espagne ma ngay waajal nu mu andi waatee ña jaaroon ca gaal gi fii ci réewum Sénégal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm